jeex na bis ni ki tey. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jëggal bokk yi yàlla rekk moo sañ a digle ba noppi tegab yar fa wet ga doonte am nañu sañ a digle yàllaa ko maye ba noppi fa ba yar teg ca wet ga waaye wuuteeg suñu borom nga day feeñaat foofu ndax yàlla moom sañ gim sañ a digle fa boobu yar teg fa wet ga daa fabaat ak fayit teg ca wet ga ngir ku jëf lu wuuteeg safaanu lam dige maanaam bu diglee ne nañ def ma ngaa ko pay waaye su ne bu kenn defit ma ngaa ab yar bu tege ca wet ga li tax mu sañ ko nag moom daal mu ni su ko lim waaye wane ne ay firnde yuy wane ne moom daal moo ko sañ ndax